dal leen ak jàmm ñu xëy tàqani di yéene kaay xëyandoo naka bi la yoon naka tey jii dañ koy tàmbaleeg libération dikkaat na ci mbirum xale boobee nga xamante ni juróomi at dong la am te ñu rendi woon ko foofee ca Sébi Xotaan wi jur poccer go yaay xale bi naka muñ doon tuumaal ne naka moo def jëf joojee moom naka mujjee naa addu nangu yëf ya naka ca kanamu atekat bi la mu wax rek moo di moo jëloon ab dogal boo xamante ni si ngir rek faat aadee doomi wujju poccer go boobee naka gannaaw bi nga xamante ni si da ko woo rek ngir mu topp ko ci taax bu yeggul boobee ubbil yéene kaay bi nee na gannaaw si loolee sax moom yaay ji nag la ko gënoon a naqari si xale bi moo di nag dañ doon xoñu nag doomam saa bu ñu jotee rek ku ñëw rek doomam nga naan moo tooñ loolu yëpp nag mu nekkoon loolu lépp nag bokkoon ci li ko gënoon naqari lu ni mel nag moo tax rek mu jël xale boobee daal di koy faat rendi ko ba mu ñàkk ba kanam da ngay seet lii rek gannaaw bi nga xamante ne attekat bi di juge bu 6e cabinet naka daal di koy xëptal naka la mu xam rek moo di dañu koy toppee assassinat astufal naka boo moytu naka prison à vie naka moo ko yoot loolu koy amul xelaat prison à vie rey doomu adama ñu bàyyi loolee te wax ci laas yéene kaay ak conseil des ministres bi ñu doon amal niki démb yéene kaay bi nee nag administration bu Sénégal administration territoriale naka daal dinay chamboulé wu de jaxasoo na de ñu bëri naka daal dinañ leen a toxal yóbbu leen feneen ñii ñu indi leen fii ñeese dañ yóbbu leen fee ubbil yéene kaay bi niki démb la am naka gannaaw bi nga xamante ni amal nañ conseil des ministres ba noppi naka ci la naka Macky Sall jëlee ab dogal naka daal dee am yenn ci coppat yoo xamante ni daal dina ko cee def leneen lu defu naka l'évidence yéene kaay ci la xëy moo di casserole yi nga xamante ni niki démb naka gaañ naka topp nañu moo d'ordre boobu ubbil yéene kaay bi nee na vacarme di biru coow lu bari loolee nga xamante ni si moo nekkoon naka niki démb ci dëkk bi naka loolu naka dafa dangereux loolu ngir pouvoir bi yéene kaay bee ko wax ndax naka tàpp na nekk peuple bi moom muy oto moto charrette jeunes yi ñoom màggat yi ñoom ñëpp naka daal dinañu topp boobule moo d'ordre bi nga xamante ni Ousmane Sonko leaderu Pastef daal dinañ koy def Ousmane Sonko leaderu Pastef moomu jàppale naka baraka bi moom suivre nañ ko baax a baax face un pouvoir boo xamante ni si sympathie dafa daal dee dem maanaam ñi ko buggee woon ñu si bëri naka daal dinañ koo gedd ndax li am démb naka daanaka mooy preuve bi le mandat yéene kaay ci la dikkaat nee na naka force ba naka daal dinay feeñ naka force au casserole gannaaw bi nga xamante ni si Ousmane Sonko naka digle na ko gaay naka manifestation opposition Sénégal naka daanaka boo moytul ndax duñ ko mujjee soppi sax def ko manifestation casserole ndax lañ doon seen yëpp am nañ ko gannaaw bi nga xamante ni sénégalais yi ñoom ñëpp naka daanaka ni ki démb xërtu ñoom fukki simili yoo xamante ni kenn déggul si dëkk bi bool yee kandang yi foo toll di ko dégg ci digg bi loolu yëpp naka bokk rek ci naqalu anam bi nga xamante ni noonu daal la ñu ne noonu la Macky Sall yoree réew mi casserole googee naka ci la Vox Populi xëy naka di indi naka nee na méga concert sénégalais naka ñoom naka daanaka ñoom ñëpp naka defuloo nañ bu baax a baax ci son casserole ak klaxon yi ni ki démb naka daanaka kenn déggul ubbil yéenekaay bi nee na Ousmane Sonko leaderu Pastef naka moom mooy chef orchestre bi moo njëkkee loolee joxe too naka ci kanamu këram gannaaw si naka ci la ko sénégalais yi naka daanaka ñu bëri daal dee topp yéenekaay bi ne yemuñ sax ci Dakar yeneen ci gox yi fareewuñ ci réewum Sénégal ñoom ñëpp naka topp nañu moo d'ordre boobee moo tax naka foo taxaw rek yaa ngi dégg kandang moo tax yéenekaay bi di l'info ni concert googee naka Paris ba gagné nañ ko Sonko ak ñi nga xamante ni moo di yeewu askan wi ndax la ñu ca bëggoon yëpp am nañ ko alerte yéenekaay ne Sénégal naka ni ki démb vivre na bu baax a baax ci casserole yi ndax ca Dakar ba Ziguinchor daanaka foo jaar rek ba ci Mbàkke Louga Kaolack naka production jëm ci casserole yooyu naka daanaka feesoon na del foo toll rek yaa ngi koy seen nit ñi di ko amal wala nga di ko dégg manifestation jëm ci élection législative yooyu naka yeewi en casserole naka Macky Sall si jamono ji moog ci 31 bi mu di bés bi nga xamante ni moom la ñu war a amal élection yi ndax bés boobee moom am na si bëri yoo xamante ni ñoo ngi xëy ni mii ni ndax naka duñ ko dal dee toxal yéeni kaay bi ci la xëy nee na nag am na ñoo xamante ne arrêté nañ leen waaye itam ramification jëm ca Europe Déthié Fall ak ñooñam nag dàq nañ seen mbir bu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ñu bàyyi casserole yooyu naka te ngoy ci tribune yéeni kaay ak législative yi nga xamante ni sax daanaka ñu bëri ñoo ngi njort naka ndax duñ ko dàq yéeni kaay bi ca la xëy nag ne maan législative yi reporté si 3 points de suspension am na sax loo xamante ni ñu ngi ko siy njort ko koy ni mii ni réew mi quotidien si jamono jooje nee na palais bi naka dal dinay weddi bépp rapport boo xamante ni si ñoo ngi ko doon xalaat naka jëm ci élection législative yooyu élection kay xanaa ñi muta foomu nag wax ci leneen te moo di tàggat yaram ak les échos yéeni kaay naka jàpp leen transfert Sadio Mané naka foofee ca Bayern loolee naka mujjee naa am Bayern de Munich naka daal dinaay tapé Bayern de Munich naka déroulé ne tapis rouge naka Sadio Mané fi ñu ne ni ka Sadio Mané joueur Bayern nay doon xaatim na contrat ba bu lépp déggoo am dañ li des rek mooy dugg ci terrain bi daal dee fësal la mu mën rek ngir rek fexe bu gagné ay trophée ndax Sadio Mané la mu wax ci biir yéenekaay bi nee na naka moom xelam moo di woon rek saa su ne muy fubal ci club yu mag yu ci mel ni Bayern fi ñu toll ni nag moom homme de défi la te bëgg naa relever ay défi yu bari foofee ca Bayern kon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg